aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati bu agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf. alhamdulillahi al-mujib zil qadar man asana balan bi laylatil qadar alhamdulillahi al-mujib zil qadar man asana balan bi laylatil qadar alhamdulillahi al-mujib zil qadar man asana balan bi laylatil qadar sant yàlla bu baax julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi tax nu tal ko mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax waaye ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér waaye noonu leen koy ñaanalee mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp ak képp koo xam ne rek sol nga sa daal te islam tax laa jóg ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax fii ci Pikine ci laytu xadar bi nga xam ne mën nañu wax laytu xadar bi def na ay at yu bari sunu wajur daan ko def jóge fi njaboot gi di ko taxawee Serigne Ibrahima Faye ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi ànd ak njaboot gi di taxawee bis biir tey nag fii laa tàmbalee ci café gi boo nee café gi wax Baye Fall yi Baye Fall yi moom ñoo yor café gi jëwriñ char naa la. waaw ñu ngi lay bëggee. ba lépp taw feex. sant bu baax kay. naka café gi. sant maam Cheikh Ibrahima rek. macha allah yéen a yor wàllu café gi daal. waaw ñaata at. waaw ren de mooy 53 ans mais 53 ans yi ñun li ñu ci jot a fekk rek daanaka mooy suñu âge fi mu toll rek boobu ba léegi ñu ngi ci nag waaw ñu ngi ci ànd ak suñu jëwriñ. am ñaar fukki at. waaw biñ ci dalee ànd ak suñu jëwriñ suñu mag suñu kilifa El Hadj Ibrahima Faye boobu léegi daanaka def na ñaar fukki at ak juróom ci ay suñuy ndaw moo ñu tàggat ci yoon bi nag waaw suñu bëgg Serigne Saliou ak suñu gëm ko ci ay loxoom la ko suñu borom tàbbalee mu doon jëwriñ ju baax ju mag ju baax tamit mu doon jàmbaar kër liggéeyu bàyyam bi mu doon si jàmbaar ju woo xamante ni romb na sax ni ko nit ñi di xalaatee waaw. di nga ñaanal yàlla may ko fan ak wér-gu-yaram njabootam gi suñu borom teg sa loxo ba ëllëg ñi mën ko koo yoral. ayca jërë ngeen jëf comme jaar naa ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo yor café gi tubarkalla macha allah comme ni ma leen ko waxee léegi sunu waajur bu tedd bu màgg boo xam ne koo xam ko ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye koo xam ko ci Daaru Salaam mu bàyyi ko fi njaboot gi di taxawee laytu xadar bi dégg naa ci 53 ans laytu xadar bi kii nag moom mooy xalifa bi di Serigne Ibrahima Faye kon mbokki taalibe yi ñu teewlu ko ñu nuyoo ak moom tàmbali ci ak moom bu noppee dem ci ñi ne ci waañ wi buñ ci jógee ñëw ci ndogu yi ànd ak ñoom guddi gi incha allahu rabbi waaye nag mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi
njabootu sëñ gaawaan gi waa kër sëriñ As di tàmbalee taw ba caat ñoo ngi fi loolu nag dafa am lu leen ko may ci loolu dinañ ci àgg bismillah jori asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp seen tur seen sant waaye man du ma xalifa bi ma Kumba Fay mooy xalifa bi man maay jëwriñ ji maa jëwriñ ji ma asako waaye ma Kumba Fay mooy suñu xalifa waaw ñu ngi nuyu ñëpp nag leen wax bis bi daal ñun daal noo màgg rek fekk ko ci kër gi jëm mag ñuy jëwriñ ñu ne ko rek ñu ànd ko suñu rakk yëpp ak suñu mag yëpp di bis boo xamante ne ni daal bisu sëñ Asfaale Mbàkke ak Alaaji Sëñ Tàkko dañ leen ko téye rek waaye waa ko sëñ Asfaale ñoo ko moom waaw ndax bis boo xamante ne da nga gis taw science ba caat fii rek bu dul daa san fii rek nga koy gisee kon nag loolu lay war na seen waajur moom yëf yi tey jii soxna benn woo na ma soxna ami woo ma taw science bu jigéen woo ma loolu kon day xam ne bis yi bis science faay la waaw ñu ngi xaar ba ndogu ba pare nag ba gis ñëpp ndax noo nekk si wàccaay ndogu yeeg yooyu dañuy nuyoo nii rek bu guddigee nag nañ leeral lépp lu war a leer dinañ ko leer incha allah jërë ngeen jëf te jërëjëf sama caméraman bu baax boobu nga xam ne tubaarkàlla Pape Si bi Serigne Ibrahima Faye dégg nga ni mu ko waxee waaye léegi ci café gi laa ko tàmbalee nag tubaarkàlla macha allah ñoom ñeneen ñoom Laylatul Qadr bi am na 53 ans waaye ñoom ci seeni at ñoom la ñu ànd ak bis bi kii ma taxawal nag moom it doom la ci kër gi moom it nekk fii ci waañ bi ànd koog soxna yeeg góor yàlla yi maa ngi lay nuyu di la ziare bu baax. naka ngeen dundee bis bi ngeen xam ni ko sëñ Ibrahima waxee da ngeen a ñëw jamono rek fekk fi bis bi. waaw di sant yàlla julli ci yonent bi di sant sunuy ñaari waajur bu baax. di sant Serigne Touba. ak maam Cheikh Anta borom gaawaan. mi nga xamante ne moo tax bis bi am. ndax tax dëgg la bis bi ñu dañoo fekk bis bi. waaye tamit ñu ngi sant yàlla daal. te tamit sama papa xëy na moo nàmpatal ci lii. yow bi nga xam ne kooku léegi ñaata at la ci bis bi. bi ma xam ne kooku léegi nag wax dëgg yàlla moo ngi bëgg am ay at na wax dëgg yàlla ndax juróom fukki at ak ñett lañu wax ne bis bi am na ko. bis bi am na ko 53 ans. 53 ans. te man daanaka loolu boo tegee samay ñaari at rek laa si dolliwaat. kon man nekkuma xale fekk naa lépp. sama papa nag ni ko tàmbalee woon si ay gàtt ba si benn nag. bi muy dëddoo tamit bàyyi fi ñu fi bàyyi tamit mujj woon puso bi réer. waaw di sant suñu mag kàbbu di ko ziar bu baax muy mag ju baax di sant Ibrahima ak Asako ndax ñoom ñooy bopp bi waaw ku lim tamit juum waaw ku sant Soore mu ndaw tamit ba ci maam bu sot sant nga ñëpp waaye bis bi daal ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi ndax nekkul bisu xale tamit bis bi daal moom. waaw moom saa su ne ngir di gis lu kawe seen njort. heure bu yeewuñ ci gis lu kawe suñu njort. bu ñëwee di gën a màgg. ndax ku daan def benn seen suñu waajur benn nag la si bàyyi woon. tey bu ñu demee bay rey ñetti nag. di rey ñaar fukki xar ak benn. di rey téeméeri ginaar. loolu yokkute la. yokkute am na. waaw yokkute am na. waaye nag ba kenn nit mënu dara. dëgg la. ndax Ibrahima waaw mbooloo mooy doole. kàpp nag dafa bàyyee lépp ay rakkam. waaw waaye nag ñu ngi sant Ibrahima Faye ak Asako bu baax a baax a baax. ndax ñooy jàmbaare yoon bi. dañ leen di gisal nag fakkat sunu leen waaye ñoom tamit xam nañ loolu bu baax waaye ñoom ñaar moom ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal Ibrahima ay jëwriñ ji As mooy imam bi te kenn yàqul sa morom leen moom daal bi sama papa bàyyi woon mooy ne mag ñi nañ jiitu xale yi topp ci ñoom waaw na mag ñi yërëm xale yi tamit delluwaat cër bi mag ñi waaye loolu ñu waa Kër Sëñ Faye ci leen tonku ñu ngi sant yàlla baax na julli ci yonent bi di ñaan nag lépp lu fi waay ñaan aaju fu waay indi yàlla ko yàlla saafara bu dee jàngoro yàlla na ko yàlla saafara di yëngu-yëngu réew mi yàlla na ko fi yàlla yemale ci guddi Laylatul Qadr ndax guddi gii du lum sàkkul boppam de waaw dafa liggéey ba amal ko boppam ndax bi mu koy def ci yoon wii moo soxna may mo Serigne Touba képp ñoo ko fi daan def ci yoonu murit Alaaji Serigne Faye ngay dégg soxna may Kabir kon loolu du tey démb la waaw ñu ngi sant nag bu baax a baax di sant ñëpp nag di leen sant yow mi tamit sama rak sama xarit waaw ñoo la gën a bëgg jërëjëf ki tamit moom mooy Serigne Mbaye Faye di jàmbaar moom tamit ci liggéey bi nga xam ni ñu ko waxee rek dañu koy bamtuwaat rek mooy Laylatul Qadr bi am na 53 ans 53 ans nag du 53 jours du 53 mois ay at yu bëree bëri la ni ñu ko waxee rek ndax bu ma daan dégg soxna may Kabir ci Laylatul Qadr Baye Serigne Faye ngay dégg ci Laylatul Qadr kàddu yoon nga ci sànni. waaw kàddu mi sànni mooy gën a sant rek gën a santaat bu baax a baax di ñaanal suñu baay ba fa mu nekk ci àjjana suñu borom gën a yokk leeram bu baax a baax ak mboolem julit ndax loolu lu am solo la ci bis bi di ko ñaanal noonu nag dañuy sant yàlla baax ndax dañuy sant yàlla baax depuis mu ñu ko fi defalee
ba mu ñu wonee ginnaaw ba léegi affaire day gën di yokku ndax man maa ngi ci sama 53 ans yaakaar naa man ak bis bi ñoo bokk maa ak bis bi ñoo maase maa ak bis bi ñoo maase waaw maa ak bis bi moom ñun ñoo maase waaw ñu nekk ay tout tànk nag nekkoon ci kër gi bu ko paa bi masaan def dañuy nekk ci kaw te lu ñu woon sax yii lu mu nekk ci suñu bopp rek mais bi nga demee ba nga xam ne nag dem nañ ba jëm mag nag paa bi jëm mag nag ci lañ dikk nag jël affaire yi ci moom nag taawal ko suñ bopp ànd koog suñu mag ji nga xam ne mooy xalifa bi muy Serigne Makumba Faye ak Ibrahima Faye te xëccoowuta dara ak Ibrahima njaboot gi yëpp benn lañ amul ma sàmm ñëpp benn lañ tey fi ñu toll nii fu fenn yëngu rek ñëpp yëngoo nañ ñëpp benn baat bi la muy góor muy jigéen waaw ñëpp dañoo bokk nin bokk sant Faye nen bokk benn deret bi nga xam ne tey mooy daw suñu yaram ci lu baax ndax dañoo meññ ci lu baax nit ki nag bu la meññee ci lu baax rek ci ngay mën a woy ci la mën a nekk waaw ci taalibe rek nag waaw di ko sant di sa gën a sant nag ñi nga xam ne tey dikk nañ fekk suñu jàppale suñu bisu papa bi luñ man ñu di ko ci def ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla bis bi jëleel naa dañuy wax ay ñetti nag de mais incha allah dina dem fukki nag la ñuy rey ak lu topp ak gileem incha allah billaahi wala taala tànk kanam rek la am mais du am tànk ginnaaw billaahi góor yàlla goo xam ne da doon nekkoon xalifa général kullu murit fii ci Pikine kon kooku yaakaar naa am na ñu demee woon ak sëñ Abdou Lahad am na ñu demee woon ak sëñ Abdou Lahad ba amul weeru koor bu masaan feeñ bala ñoo woor sëñ Abdou Lahad da koy wax bala ñoo woor sëñ Abdou Lahad da koy wax waaw ci suñu fekkee ñun ak moom loolu moom masan di am mosuñoo xool weer wenn weer woo xam ni mosan taxaw fi xool ko lu mu am rek sëñ Abdou Lahad daan kër sëñ Abdou Lahad na ko mën ngeen a woor suba bu ñuy woor sëñ Abdou Lahad na ko mën ngeen a woor suba noonu la meloon ba ku amoon cër ci biir islam ku amoon cër ci islam ki mboolem li xew TV nag kii ma taxawal di sunu waajur di kenn ci kër gi nga xam ne tey wax mën naa bàyyi sëñ Ibrahima Faye mën naa bàyyi sëñ As mën naa bàyyi ñëpp te moom doo nga mu wax ci kër gi ndax bis bi dañoo wax ne am na 53 ans. ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi wax ñu dara ci bis bi. jërëjëf maa ngi lay nuyu bu baax di la wàcce sa wàccuwaay di jaar ci yow di nuyu télévision bu mag bi ma jàkkaar lool di jaar ci moom di nuyu réew mi ak biti réew. di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàlla yàggal ko te wéral ko. ñaan gu mel na ñu koy ñaanal Serigne Amdi Fall mu Cheikh Serif Assane Fall mu yàgg lool ci jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall bi. di ko ñaanal képp ku sol daalam rek te lislaam tax laa jóg di siyaar bu baax njabootu alaaji Serigne Faye gi di ci jiital Cheikh Makumba Faye mi nga xamante ni mooy ab xalifaam di siyaare sëñ Ibrahima mi nga xamante ni mooy coordonné bis bi mook sëñ Astako ak seeni rak ñoo ngi lay siyaare. naka nga gisee bis bi ne wax nañ ne am na 53 ans. waaw bis bi ren am na 53 ans bis bi xam nga mag a ko fi bàyyi woon muy alaaji Serigne Faye yàlla na sama borom yàlla gërëm jëfam te yokk ay leeram. muy mag moo xamante ni léppam da koo joxoon Serigne Touba dooleem ak xelam aku ñaqam ñaq wu ñuul kukk la jox Serigne Touba moom jël alalam jëpp li tax doom yi mënuñoo doon ay millionnaire ak milliardaire moo joxoon alalam lépp Serigne Touba waaye Serigne Touba ko fay njëkk mu fay la njëkk ku ko mës a lebal njëkk rek fay na la njëkk bis bii nag mun tàmbali woon ko ba bi mu fi jógee doom yu baax yi àndandoo doon benn say di ko doxal nii ba mu yegg si tey incha allahu taala guddi ñu war koo fas yéenee màggalaat ren jii la am 53 ans loolu mooy wane ni lu baax boo ci nekkee jamono bu nekk day gën a fulu day gën a mat day gën a yaatu lu bon nag boo ci nekkee lu mu yaatu ci tàmbali mu gën a sew kon bisub leetu xadar gi alaaj Serigne Faye bi mu koy def bëri waane nag koy def leetu xadar boobu juddu woo sax ba koy def ndax juróom fukki at ak ñett du caaxaan. Mbaye Faye laa nuyu léegi moom ak bis bi ren ñoo maase. dëgg la 53 ans. dëgg la bis bi 1973 la ko tàmbali woon ba ñoo ngi ci 2026. kon yàlla nañ ko yàgg a def yàgg ko àndante yéen tamit seen télé bi jëm ca kanam bu ko defee ñun ñi fi nekk ñëpp yàllaa tax ñu ko def ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak mag ñu baax ñi ci diine kon yàlla nañ ko eggaleeg jàmm ndax tàmm nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin kon Ahmed ñëwul fii toog ci gamaat bi jàng nañ fukki kaamil ak nangam ñëwal Mohamed toog fii jàkkaarloog sëriñ bi jàng xatmu bi ba noppi sëriñ Fallou Lam yeggali ñu wéy le programme bi newoon naa programme jàng yi nag am na borom ñëw na ki ko fi nekkaloon fii fi Pikine ñëw na muy sëñ Makumba Faye gis naa ko léegi muy nuyoo mi ngi nii toog bëgg bàyyi ak ay rakam wóolu leen moo tax mu nekk ca ginnaaw waaye place bu kanam gi moo ko moom waaye dafa fonk ay rakam bëgg leen yërëm leen moo tax mu ne Ibrahima demal ca wetu sëriñ ba As demal ca wetu sëriñ ba bàyyi leen ma laqatu
moo ne sa oyof oyof lu gi terew laa foor sëñ Matar sopp na bi maa ngi lay nuyu. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في
صدور الناس من الجنة والناس صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان اللهم ربنا يا رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ما تلوناه من كتاب الحديث هدية واصلة ورحمة منتثرة منك إلى روح الحاج سرين في اللهم بلغ صواب ما قرأنا وبركة ما تلوناه من كتاب العزيز هدية واصلة ورحمة منتثرة منك إلى روح الحاج سرين في اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه اللهم بلغ صواب ما قرأنا وبركة ما تلوناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات قد فات جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد نبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما حمدي وشكري لمن كل بيسارا لوري دندون سخت عند سرسار لو سناي وردوان بلا سخة مسخد لي
من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من آثارنا وفي أجم من سارا إن الذي إلى سرسار قد خسدوا سيارة الفارق الدارين أو سارا سعد لسان نوير جنان سفي أمانة أسد براي سعد لسان نوير جنان نوصف خادم بك برم جماجي أسد براي سعد لسان نوير جنان سفي أمانة أسد براي ku ci nekk ka nga jox ko loxo ni ko bal maa ko ni fekk aji bari ku ko def yàlla nga am gërëmal sa amaane asid bara asadi lisal li jalal fi amaane asid bara asadi lisal Allah maana no sofu khadim fi amaane borom jumaadi asid bara asadi lisal fallu boy faati tambe aljana sala way alaaji baar makbara asa'at daira khutmaira falta fi gora borom daaru salaam baax cheikh tana an khsiyali وعبل الهالة الزيالة من الدلال أخي لي خدابة خل خداب واخبر وغربة يا سيراني إتابة خل الكتاب والكتاب يا خير ربي خير المربي أعتبت قلبي يا خير ربي سن بامبر كيون في جاري ma ne kuy Baye Fall jugal ñu taxaw ñu màggal Cheikh Ibra kuy Baye Fall jugal taxaw ñu màggal Cheikh Ibra Fall ndax jar na ko aw daal kuy Baye Fall defal lii ci lam yal xam bi ay xam bi aw daay sel aw daay la be lo xalbe daay lo xalbe aw daal aw daal aw daal kon kay sëñ Fallu baax moo sëñ ci moo sëñ ci moo sëñ ci Omo senchi di fa def li di akura la bayi mel galas bayi mel ana so fay sëñ Fallu loxo jàkkaw nu yaak te kum set du do xaar sëñ Fallu ibaru lan ku bëgg sëriñ Fallu loxo ku bëgg sëriñ Fallu loxo ay Fallu ibaru lan waaye du tee ma naa ko namm naa la borom Tuuba yaakaar gi man bëgg naa la dam yàlla ne ku noonu lamp bon na kuy weddi ngam na muy demee aljanna yu faal moo di rijaal laay jug na di wut ba gis na ëllëg laay sare ju neex ji nga yor reexal ma mam Bamba won ma sa xar kanam gi Mbàkke yow mu ñël ma ndax
fu jublu yàlla jublu foofa mbër maay waaye foo dëddu yàlla sotti foofa mer ma Ibrahima ñang mi ci taw yu baax yépp mooy sa maam la ji Fallu Mbakke bàyyu mbeen Ibrahima mi ci taw yu baax yépp kooku mooy sa maam ku bokkulul maam yaa ko gën maam awa bu sa jeex réew ba càmmiñal Mariama kunta yaay soxna mbeen yaa nu moom ngir sa baay baa nu moom baay laat sañ nga noo jënd sa ba doore mam bambam ñu de course bi ka ca raw yaa ko raw yaay premier ba yow yaa tigi tuur samaam Alaaji Fallu Mbakke yi samaam moom la mam Musaa Ka naan raamu rab la def na xiif ne mengu daatu fi ñëw ndeysaan del si Mbakke yaa sañ dini ay jaloore yaa di samu susoo daan Fallu yaa gi nga daan ngalam di soo daan nu ngi lay siyaare yaa di samu susoo daan Sëñ Fallu Sëñ Fallu Sëñ Fallu ngalam di soo daan nu ngi lay siyaare maa ngi ñaan ku jug màggal Sëñ Fallu yàlla nga am doom tuddee ko Sëñ Fallu na ñëpp jug ñu sargal maa mi bàyyi laat yaa di samu susoo daan Fallu yaa gi nga daan ngalam di soo daan nu ngi lay siyaare yaa di samu susoo daan mi bàyyi laat Mbakke Sëñ Fallu sa maame soo daan ay waay Fallu lay wayanto Fallu lay wayanto Fallu lay doxanto lay lay la la kuma xem lay re Fallu lay wayanto ami Sëriñ Baaraay Sëñ Fallu ay sa baay bay laale Sëñ Fallu aw buso buso jax réew ma cami ñamal yaa ma ko taa bilay bay laa seexume Sëñ Fallu sama ngi lay Sëñ Fallu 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 soda ngi lay kon nag ngalam ni soda ngi lay siyaare ngalam ni soda mbooloo mi ana soppay galas ana soppay galas ana soppay galas ma ne daan naa ko wax galas ma gi bas Sëñ Fallu ma cay ndeer tabax ju ma samp raay otoraay di fa jaar ndox maa ngay walangaan Tuuba Tuuba yéen a bëgg fal galas ku ci bëgg fal galas yàlla ko teew déen wasalikal yawmu fara لسهتداء وربا لسرتقاء وصلاة لكل شخص مسلم يوم به قد غفر ذنوب من قد نادر قتاله رب الورى كبيرة كالأمم لخاسوا الخير سياب في سوي الدير سياب وهم عن أسن خداب سو ارتفاع عمم تناسه الموت معه والكل منهم سجى يبقي اللقاء أو يصرها لحب ماء الخمم سيدنا محمد وقاتلوا من كان دفلن مقل محمد رسول الله وقاتلوا من كان هم سفيه سوا حتى الخبار ستها بين جبال وكم ثم من السماء خيل وجند عظما إلى رئيس الكرماء بسن بخير وكم
أمده رب الأنام بجند أملاك العصام لعدد لا للهام أرض سوي التعذب وفيهم اسوردوا شيء خليله الممجد جبريل نهم سندا فوق الجواد سيضمي وساره إلى الكفاه مع السيوف والرماه هب صلاة وفلاة خلف الإمام الأنصمي moom ak sunu waajur ak Baye Alaaji Sëriñ Fay ak Baye Alaaji Sëriñ Fay ñoo daan ronu baas bi ñoo daan ronu baas bii ba yàlla def ñu Sëriñ As ak Baye Sëriñ wane ginnaaw ne Sëriñ As ak Baye Sëriñ jiitu Sëriñ Seex di ko ànd ak ñun Sëriñ Seex Baye wut di ko ànd ak ñun rek kon daal ñu ngi koy sant bu baax noo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko amiin kàddu yi nag du mën a bari ne kàddu yi nag du mën a bari dañoo nekk suñu wetu kilifa ndax dañoo nekk ci suñu wetu kilifa wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw sëñ Xaadim Sey Ibrahima Faye ak Makumba magam ak rakam ñoom ñëpp ñu ngi lay ziare di la sant ci teewaay bi Bakar Serigne Touba noo ko fi yabal waaw ñëw teewal ñëpp nee na ñu ngi lay ziare di la sant bu baax sëñ bi sama xol sedd na guy tegunu kàddu ci sa kàddu gi dañuy dëggal sa kàddu lii nga wax ci yow mii la nekk ñun ay taalibe bi rekk la ñu ba Alaaji Sëriñ moo nu nettali ne sëñ tàkk moo jël ci loxoom teg ci loxol sëñ As ni ko boole naa leen sëñ As waxoon ni Ibrahima mii ni ko Ibrahima mu naa mu ni ko su ma la wonee ginnaaw bul tiit bis bu ma leen wonee ginnaaw laa leen di gën a gis daa leen gën a jàpp bi mu nu wonee ginnaaw nag mos ta ñëw andi njabootam gépp waaye ñëpp a ñëw loolu mooy ñëw na yal na nga yàgg fii yal na nga fi yàgg lool da nga doom yi sëñ asfal ji li ma dee nee na sëriñ Basiru nee na ñun ñii sëñ as jur benn yoon lan ma sa gise ci àdduna sëñ as rangoo ñoom tuuroo muy keroog bi nu andee ba Alaaji Sëriñ Fay Daaru Salaam nee na keroog lan ma sa gise nga ñoom tuuru mu ne tey jii laa ma sa ñàkk bàyyi bis booba it bi ñu ko dencee ba noppi sëñ as moo ne may leen ma maa ngi toog nu may ko mu taxaw ci kuus ba féete penku won penku ginnaaw jàkkaarloo Baay Sëriñ nu dand ko lu toll ni biti baas bi lu toll ni ba sëñ Fallou bàyyeegul ak léegi mu doog nekk si leen nu ñëw mu ne sant leen yàlla ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin moo ko ñett yoon ne sant leen yàlla yal na nu yàlla jéggal ci jéggalu Alaaji Sëriñ Fay gii boole nan ma woon ak moom de waaye tey jii de xam na ni jébbal na ko sëñ Tuubaa ak Seex Anta maa ngi toog ñëwal yéegaleel ci gamaat bi parce que Seexul Xadiim yéegaleel ci gamaat bi rek waaw yéegal ci gamaat bi sëñ bi ñaanal تجرى من كل من بالكل ذات تجرى ay waay bay ngeen li may li nga raw fii sëñ Tuuba ndeysaan jàmbaar la woon jàmbaar la woon jàmbaar la woon Alaaji Sëriñ Fay jàmbaar la woon nañu tas ci barkeem nañu tas ci barkeem li may wax yàlla laa koy seereel Alaaji Sëriñ Fay jàmbaar la woon jàmbaar la woon jàmbaar la woon Alaaji Sëriñ Fay seen baay jàmbaar la woon yàlla na suñ borom jotale ko ci ñaan gi ndax fii lu fi waaye am rek nee na fii kat lu fi waaye am rek nee na Cheikh Ahmadul Khadim yaakaari jaam ñi moo la ko jox nee na ñoom nag seen baay
nee na seen baay am na juróomi ngërëmu sëñ Touba. nee na juróomi doomi sëñ Touba gërëm nañ ko. nee na Alaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke maam Cheikh Anta borom gaawaan gërëm ko. nee na ñoom kon ay doomi ngërëm lañu. nee doomi murid saadix. nee bu ko baayam tegee ci ay mbaggam. nee day féete kaw. nee moo tax bis bii. nee Sëriñ Fàllu Mbàkke waxul lépp. nee dafa ko ni bu wàccee ci baas bi. nee ku mu fi fekk rek alhamdulilah Sadio Fadio. nee na barke Sëriñ Saliou Sëriñ Fàllu Mbàkke ko wax. nee te Sëriñ Fàllu Mbàkke. nee na Sëriñ Fàllu Mbàkkeem Sëriñ As Faal mi kenn yóbbu. nee Ndakaaru gin ne. nee bu fi ñëw leelatu xadar. nee taalibe baayam bu mag. moo wàcc liggéey. nee na mu ñëw taxawu ko. nee na waaye moom du ñëw ci yenn de. nee na baasit du ci dem. nee rakkam yi xam nañ ni. nee na sëriñ bi du jël micro di wax de. waaye moo ko ni bu ma wàccee ci baas bi. nee ku ma fekk ci baas bi ndokk yàlla ñun Sadio Fadio. nee kon sëñ Fall loolu nga wax. nee na yàlla def na ko. nee barke sëñ Saliou. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah yàlla moom yàlla laa ilaaha illallah Allah la ilaha illallah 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 la ilaha la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah la ilaha yàlla la ilaha illallah la ilaha yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah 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 wa def na ko ma gas ya Ibrahima Fall lamb ni jar na koy la ilaha illallah moom yàlla la ilaha illallah ana Baay Faal yeey ay kuy Baay Faal doo dem sawara ci kuy Baay Faal doo dem sawara ay kuy Baay Faal doo dem sawara ay kuy
Baay Faal doo dem sawara ay kuy Baay Faal doo dem sawara billaay wallaay doo dem sawara ay kuy Baay Faal doo dem sawara te kuy Baay Faal doo dem sawara ku sopp Cheikh Ibra Fall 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 def li nii ñu màggal Sidi Ibrahim Fall la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah La ilaha illallah fale borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fale borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah Maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah Maam Cheikh Ibrahima la ilaha illallah Maam Cheikh Ibrahima la ilaha illallah ñun defal bonu doon xarelo ñun de dañuy jeex a jeex waaye gën góor du ñibbe ay faal boonu doon xarelu maami ca xam di muudu mbenda ñun de dañuy jeex a jeex waaye gën góor du ñibbe lay lay faal lay lay faal ilala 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 yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Serifo Fall Idara Nabiya moom Kawsara Serifo Fall Abdourahman Fall Kilala Baye Serigne Assis Fall Kamal nga Serifo Abdourahman Fall Kilala Baye Serigne Fall Kamal nga yiw yaay jamba manu jaba Serigne Abdourahman Fall Serigne Abdourahman Fall ay ko ko sopp do dem sawara Serigne Abdourahman Fall Tilala ay ko la sopp yow do dem sawara Cheikh Abdourahman Fall Tilala ay ko la sopp yow do dem sawara Baye Sin Fall yow Cheikh Abdourahman Fall yow Cheikh Abdourahman Fall yow sa baay amul morom Cheikh Abdoul Fall Tilala Cheikh Abdoul Fall Tilala man de Moussa Kalimulaay ay xam nga ni man yaay sama waay man de waayoo naa la man de waayoo naa la man de waayoo naa la ngir jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Abdoul Fall Tilala Cheikh Abdoul Aziz Fall Tilala Cheikh Abdoul Aziz Fall Tilala yow yaay jàmbaar yow de yaa di jàmbaar yow yaay jàmbaar yow de yaa di jàmbaar la ilaha illallah Fall ko wax yaram wi tàng mu suppi ko ci saasi ndax man su suppi ko kanam gi sax day suppiku bët yi xonq su tolloo foofu
daal na ma Sidaat ma ne ko waaw mu ne ma seen yaram yi te safara laa gën a tal ni xaalis bi nga may wax dañ la wax loo yow dañ la wax loo da nga ne ku ko sopp doo dem safara mu ne ma sa yaram yi seen yaram yii ma ne ko am mu ne ma te safara moo ma gën a tal moom laa gën a tal nga may wax waxi tukki ma ne ko teg naa lépp ci suuf moo tax léegi dafa dem sax ba bëggatuma tukki kii dañ koo wax loo te gis nga jëmm ji toog sëñ bi romb naa juróom benn fukki at man duma waxantu waaye jëmm ji toog barke maam Cheikh Ibrahima Fall nitu yàlla dëgg ngi nii musta dox ya fi ndaw man nag duma ne dégg naa fi la ma fekk Fall maa ngi tuub bu baax waaye fi la ma fekk musta def ya fi ndaw ca ba muy tuut tànk nag ak léegi takk ndigam topp baayam jaamu yàlla laa ko xame kii billahi barke Ahmadul Xaddim sëñ Moussa barke maam Cheikh Ibrahima Fall mbooleem ku ma jox tey addiya ba ma jox la ko nii yaag moom ak képp ku fi teew barke maam Cheikh Ibrahima Fall tàggoo nga ak bàkkaar tey ci guddi gi barke maam Cheikh Ibrahima Fall ku ko yëg rek jógal taxaw nga xool barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke maam Cheikh Ibrahima Fall loolu laa la wax ndax yaa ngi dégg bàyyiwuma kenn Fall maa ngi tuub bu baax waaye sa waajur wa dafa fees ci man moo tax Baye Serigne dafa am woy nag dafa toj réew mi jël xaalisam te boobu ñaari junni 200 000 léegi la boobu ñaar fukki junni million léegi la ñaq wu ñuul kukk la jox sëñ Touba takk ndigam lii jël alalam ji nga xamante ne ba mu koy jox sëñ Touba xamoon na valeur u xaalis du woon ko xamul xaalis de da koo liggéey ba mu lew ko mu dajale ko ba mu bari mu yéene ko ku dul sëñ Touba jox ko moo tax état si bariwul te moo ne ñoom def na ci ñoom doylu ak ngor ak jom ak gore ak ñoo xam ne seen bàyyi du n'importe qui xam nañ ko ñoom xam nañ ko ñoom xam nañ ni seen bàyyi du n'importe qui góor ñi lu ñuy garaaw ci sawar ak jom jigéen ñee leen raw jigéen ñi dañoo am jom am ngor ñeme mën a def teraanga am yéene ci sëñ Touba jigéen ñi te li may wax bu ma ci weñ soroxee du ma def dara ndax dëgg rek laay wax jërëjëf Faye ndax te nag man samay wax dootuma ko neexale ku yàlla bind pour lan yàllaay dimbali nit ñi moo leen di rey jërëjëf Bayaas yàlla mooy rey nit ñi moo leen dimbal te wërsëg muy teraanga ak toroxtaange nekkul ci loxol ku yàlla bind ku dul yàlla jërëjëf kooku jiiñ ku dul yàlla nax nga ko Seexul Xadiim mii nu koy jiiñ daa juddoo kër yàlla soxna Jaaratullaahi Mariama mooy ndeyam mu juddoo kër yàlla gën a gaaw góor ñi ndax góor ñi dañoo daw wut si yàlla moom mu taxaw fa jërëjëf Faye moom mu taxaw kër yàlla moo tax mu jiitu leen du leneen de yëf yi jarul sori góor ñi dañoo départ wuti yàlla moom mu juddoo kër yàlla noonu rek la demee comme moo dëkk ak yàlla nag moo gën a gaaw ndax yàlla day déglu ñëpp waaye déggul ñëpp waaye daa dégg sëñ Touba kon monsieur le maire vous avez la parole. Alaaji Ibrahima boo gisee ma jël micro bi Sicap Mbao Fass Mbao ba ngay dem Petit Mbao ba arrêt Fass Mbao ba cité Mandela sama yaay fa dëkk mooy seen maire sama yaay moo dalaloon Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim ñii bi leen président ne rii yi ñu tudde woon tubaab yëpp nañ ko dindi tudde ko sunu mag yi réew mi la jàppale Cheikh Moustapha Ndiaye fii ne arrêt Fass Mbao Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké lañ ko tudde taw bi Sëñ Tuubaa te kii tax loolu rek laa bëggoon a seere te loolu jar na ko ah na koy marché mais na koy marché da koy mu ndaw waaw suñu rakk la fa la dëkk Sicap Mbao noo ko koy dénk noo ko yëgee ne léegi bu jógee dina la nuyu di nit koo xam ni noo ko yëgee nanu maa dégg ci làmmiñam mu ne
sunu itte yëpp mooy doomi Sicap Mbao yëpp doon benn Sicap Mbao gépp jag Sénégal gépp jag jeunes yëpp jàpp ci dara ku jàpp ci lu baax ñu dimbali la amul murit amul tiijaan amul xaadir ku ma woo ci diine ma gën a sawar lu ma nit mën a woo man gis bu fekkee mu wax loolu laa doon seede bisimilah. ñu mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi di am mbégte teew fii di jiital si nuyoo yi kilifa gi nga xam ne moo fi jóge léegi di ci teg imaamu quartier bi ak chef de quartier bi di ci teg kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu tax a jóg te El Hadj Ibrahima Faye jiitu ci moom ak njaboot gi nga xamee ne bi nii tey ñooy ñaanal seen waajur di jëwriñ ci yoon wi di ñaanal El Hadj Serigne Faye yàlla xaare ko aljana te tas ñu ci barkeem moom nag diggante bi mi ngi jaaree ci sama secrétaire municipal di nijaayam Ibrahima Ndiaye nga xam ne moom mooy téyal fële moom it muy jàmbaar lool ci yoon wi am taxawaay ci kër Sëñ Fallou ñu nit ñu bokk yoon wi yàlla def ñu ay Baye Fall bokk Paaleen Touba sëriñ di sëñ Cheikh Fall Mbawor ñu tuddee ñu sëñ Aliou Fall Mbawor di leeru ma Cheikh Ibrahima Fall kon suñu yàlla boole Ibrahima dafa nekk xëy na mission bu ñu war a bokk rek xam naa loolu la ñu boole ndax taxawaay bi taxawaayu defar la taxawaayu jëmmal taxawaayu liggéeyal sëg moom borom Touba la ci benn waar yu lañ bokk ñun Baye Fall yi nag comme ni ñu koy waxee ñun moom daanaka alalu seeni alal lañ ba ñu bëgg leneen loo xam ne dina ko sonal dara sonaluñu waaye nag daf ñoo yar ci liggéey ba lu ñu am xam-xam mun cee dimbali doomu aadama yi ñu war cee xeex ba jot ko dimbali leen ci loolu moom mooy tànk yi mooy yitte yi jàmm gën Sicap Mbao dénk nañ ñu ko dëgg la jëm nañ fa liñ fa matal lépp xëy na maam borom Touba la ak maam Cheikh parce que ñoom lañ ko diisoon waaye jàpp naa ni ci département Pikine bii tamit yàlla may nañu xam-xam boo xam ne du ñàkk suñ ci jéemee ñu def ci loo xam ne buñ nee ndax taalibe bi maam Cheikh Rafal moo fi awoon ñëpp dinañ xam ne moo fi jaaroon loolu rek moo ci am solo donc di sant kilifa yi di leen gërëm di leen ñaanal ñu fekke ko at yu bari bés bi jàpp nañ ko incha allah at yi di ñëw it comme ni nga ko waxee woon bés bi rek la am la ma wax na ko bés bi nga am moom la ñëpp bëgg a am ndax mooy bés bi nga xamee ne bi nii promotion bi ci nekk ci wàllu diine kenn xamul nu mu toll ki ko jàppal boppam def calendrier bi mu wóor ko ni loolu la kenn werenteetu ko kon fii moom ku fi ñëw xel dal na te guddi la goo xam ne lu si waay ñaan it yàlla sottal ko kon ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi yàlla defal leen tawféex yàlla yokku leen dëgëral leen te yombal ñu te wàccee jàmm ci réew mi te ngeen defal ñu ñaan suñu président Ousmane Sonko yàlla defal ko jàmm yàlla defal ko xéewal ba naal yi mu naal ànd koog ñun ñu matal ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. sëñ son yi bu mu sëñ Touba la Massiel 1916 tey ba Kalom la juddoo 4 kilomètres après Gawane doomi Alaji Mor Faye la xamul baayam bi baayam faatoo ba am siiw maa la gën a jamono Alaji Serigne Faye doomi soxna Maram Pendal Luum la Alaji Serigne Faye sëñ son yi bu mu sëñ Touba la Massiel 1916 ñaari at la ko sëñ Saliou Maguette ak sëñ Abdoulaye Marema Jaxate ak sëñ Abdou Khadir yaayam Maram Pendal Luum la tudd baayam Alaji Mor Faye la tudd waaye xamu ko faatu na ba am siwaa mu ndor a gën a jam loolu moo daloon Seydina Mohamed ca baayam ndakaaru daan doolee ko fi doon ngir lu mu dimbalee way juróom wu jigéen ñëw daje fekk ñuy wax njàngoor Faye fa la dajeek Alaji Sëñ Tàkko Alaji Sëñ Tàkko xool ba mu yàgg rek muy njàngoor Faye xale bi daa am pëstéef njàngoor lum la bëgg a wax xale bi daa am pëstéef Alaji Sëriñ Faye de moom yóbbaale ci loolu waaye njàngoor lum la tudd Alaji Sëñ Tàkko nag ku mu xàmmee sa pëstéef gar mi nga diggante bi ñuy waxtaane looloo ko def jël mu jëblu ci Alaji Sëñ Tàkko ca jataay ba Alaji Sëñ Tàkko da ko ni dinaa la dimbali àdduna ak alaaxira loolu la ko wax
ay mbokkam sax dañu koo mere sa bàyyi ndax sa mbokk yépp seen sëriñ santul Mbàkke mu ñu wax Alaaji Sëriñ Fay loolu def ko jël mu jox ko lum sol ba noppi ni ko boo liggéey dina yaa leen dimbali ci àdduna sa mbokk yépp àdduna yaa leen dimbali boo liggéey bàyyi la ak man wallahi mbokkam yooyu mujj na ñoom mooy leen di takkal soxna di leen dimbali kër njàngoor luum gi ñu doon daayira bi mu faatoo Alaaji Sëriñ Tàkko moo ni dee leen ko defee kër Alaaji Sëriñ Fay wallahi Alaaji Sëriñ Fay jërëjëf Fay bi ko Sëriñ Tàkko gërëmee da ko defee présentant Sëriñ Blaat ñëw mu di ko ganale dañu Sëriñ Blaat yaay Sëriñ Tuubaa waaye bu yomal xiyaamee kii mooy saab sëriñ lu mu amul bëgguma ko ku am fitu wax ko doomi Sëriñ Tuubaa gor nga Alaaji Sëriñ Fay taalibe la murid sadix la 28 janvier la génn àdduna 2008 jërëjëf dama bëgg su ma tuddee Sëriñ Tuubaa rek duma ci teg keneen moo tax ma jiital ko waaye lii mën naa nekk bu amee ndax moom jàmbaar la woon ca talibe la pas-pasam bi mu am moom la murid yu mag ya amoon 1916 gone du ko gën a jamono fekk na fi Sëriñ Tuubaa 16 ba 27 ña fi fekkoon Sëriñ Tuubaa jamono ji seeni doom bariwu fi te yoonu murit ki ko sosoon sax moom Sëriñ Tuubaa daa baax waaye yoonu yàggu fi de réetu xadaru ren gii la am 145 ans ki ko sosoon moo bari jom yoonu yàggu fi ki sosoon yoon yi ba mu gënee jamono léegi ren mooy 173e année bi mais Sëriñ Tuubaa moo raw nit ñi moo leen man li may bëgg waxtaane nag bëgg naa yéen ñépp ngeen bàyyi ko xel Sëriñ Tuubaa ak mbokkam yi ak mbokki boppam yi benn dof dañ ko laaj lu am solo ñaata at nga mu ni loolu amul solo am na ak wér at yu bari ak wér a ko gën léegi-léegi boo amee wér dëgg da ngay jàpp ni adduna xaalis la boo feebaree nga xam da ngaa juumoon ñu laaj ko ndax am nga alal mu ni aw may bor ndax am ngay noor muy damaa sori sama mbokk yi nit du yàq mbokkam léegi-léegi nit di la xas xamul ci dara sa mbokk fa jaar ku xas sa mbokk sa bopp nga xas yaa ko yëgut mbokk day tasaaroo nga dajale ko ba mu takk ba mu jekk nga dugalaat ko ci société bi lañuy def mbokk waaye xoolal Sëriñ Tuubaa ni ko mbokkam yi gëmee yàlla musta bind ko say mbokk gëmee noonu amul kenn ci yéen koo xam ni sa yaay day faatu su doon bàyyi denc ko ba mu am juróom benn weer nga doon yëg ni sa yaay faatu na ci doon a naqari ku dul Ceerno ak Sëriñ Tuubaa mosoo ko dund Sëriñ Tuubaa moo jógee Gabon ñëw Sénégal def liberté provisoire ñu may ko 6 mois diggante bi ñu jaxasoo tubaab bi Sëriñ Tuubaa dem gànnaar jógee gànnaar ñëw Ceen Jolof daal di yónnee woolu borom daaru mu ñëw mu ne ko demal Mbàkke Kajoor nga jëli sama rakki Baay ja mu fekk ma fii sëñ bi Mbàkke Kajoor mu ñëw Sëriñ Tuubaa ni ko ay waay Baay Ibra Sëriñ Tuubaa ni ko Baay Ibra mu ni Mbàkke mu ni ko santal yàlla ba ma demee Gabon am fa ñaari at yàllaa ma wax day jël soro gi maa ni ko na la bàyyi Sénégal ba ma gisaat la yow la ñu xoolee sëñ Mor sama bàyyi daal di ko ni jëlal fasu naaru góor yi jëlal càngaay yi boo demee faatu ñu jullee la ni ko Ceerno jaaral Mbàkke Bawol nga ni sëñ Mor Jaara na ma ko julleel maam Ceerno ñëw Mbàkke Bawol fekk sëñ Mor Jaara faatu mu xaar ba mu génn mu ne sama sarak ji baax ja nee na Baay Ibrahima yi day faatu nañ ànd ak moom bu demee ñu jullee ko tama toog wéttali njaboot ga nga delluwaat Mbàkke Bawol wallahi kooku amul nawle kooku jiñ danga koo jay sëñ Tuubaa mu faatu borom daru sëñ Mor Jaara jullee ko ci ndigalu sëñ Tuubaa loolu 1907 la xew mu jullee ko ba àggal borom daru nekk fa 1907 1908 yaayam soxna Faati sëñ Tuubaa yónnee woolu ko da ko yónnee gëléem ni ko booy ñëw nang ci war mu war ci gëléem gi ñëw fekki sëñ Tuubaa Ceyeen Jolof ñaari weer la fa def daal di génn adduna ma soxna Faati sa jóg ci mois de janvier ba bi mu génnee adduna sëñ Tuubaa moo dugg ci biir bàmmeel bi moo ko sëñ Mbàkke Buso daal di ko nangu daal di wax mbooloo mi dem leen taxaw ne xaar ma daal di ñaan gu yàgg ci biir bàmmeel bi daal di génnaat daal di mbooloo mi kaay leen ñëw ñu ñëw mu daal di ni sëñ Mbàkke Buso sëriñ xanaa kii tëdd fii de defal naa ko la mu bëggoon mu ne ko waaw xam nga loolu kañ la xew mois de janvier la xew 1908 février mars avril mai
maam Thierno yëgul ne yaayam faatu na Mbàkke Kajoor ak Ceeri Jolof ab lettre demu fa téléphone demu fa daa ñëw di siyaar si nuyoo ak sëñ Tuubaa rek mu ne ko soxna su baax sa denc naa ko ci armée la demal jaale ko demal siyaar ko te ñëw jaale ma ko maa ngi doog a ñàkk yaay ku ko sa doom yi bàyyi def ngeen jotee daa ñëw siyaar ko ni ko digg naa yaa ko dugal ci bàmmeel suñu xol sedd na ak mbokk kenn du ko cere muy tas dañu koy laaloo ak mbokk kenn du ko cere muy tas dañu koy laaloo sëñ Tuubaa moom yàllaa ko laalool mbokkam yi diggante ak ñoom ñépp ko bëgg daawul kafa ku dul maam Seex Anta ak sëñ Mbàkke Bus ak sëñ Mouhamadou Xari Mbàkke Pof di parce que bàjjinu sëñ Tuubaa mooy wajuram Fati Balla Suxra Balla Isa ñaari doomi jigéen lam Fati Balla Suxra Fati Balla Kubra kii moo jur sëñ Mbàkke Bus kii jur soxna ja Ture ñu jox ko sëñ Tuubaa moom ci soxna Fat ja taawam bu jigéen ba sëñ Tuubaa kooku rek laan kafal benn bis mos na kaf ak sëñ Mbàkke Bus ni ko sëriñ lu tax doo ma sange te ngay sama sang ndax sama bàyyi sa nijaaya ba pare sa bàyyi sama nijaaya moo ko sama bàyyi yaay bokk ñaari waajur te yow sa yaay moo ko sama bàyyi bokk benn bàyyi bala ay say seen bàyyi sëriñ dee ma sang man nga may sange dina ma neex de sëñ Mbàkke daal di ree ni ko yow kenn waru laa sang yaay sangum ñëpp sëñ bi daal di jël mbubb mi mu soloon daal di ko solol ni ko sëriñ ndeem doo ma sange baal ma sange la man sëñ Mbàkke daal di jooy ndeysaan toog ab diir sëñ Tuubaa ni teg kenn waxut mu jekki-jekki teg loxoom ci dënd ba ni ko sëriñ santal yàlla de sa jaam bii de bu ne woon yàlla faral sa war a mu far ko tey mu ne ko moo tax duma la kale lii moo tax duma la kale wallahi léegi-léegi mu kaf ak maam Seex Anta waaye dawul yàgg ndax sëñ Tuubaa kaf indi ko adduna dooñu bàjj na moo jàppan ci mbaggam yi fekk ko mu toog di bind mu ni sëñ Tuubaa bal beru bu nit ñi dee waxtaan rek nga beru booba du ndaw booba du mag sax ndaw la bi sëñ bi ne bëreet doole dem am yàllaa ko ko jox kooko dafa dette lu sëñ Tuubaa tiim ko ni ko diw woo ko ñetti yoon bul kafa teeg man adduna kaf indiwu ma fi booba yoon wi taxawagul dara xewagul lañ daa bari jom waaye sëñ Tuubaa yeggul adduna 75 ans la fi dund xam nga ñaata at la dund 75 ans ñaar fukki fan la teg xam nga kañ la gën a jamono le 13 mai 1853 tombeeg lundi yor ci Mbàkke Bawal 75 ans la fi du ñuy teg ñaar fukki fan musul def bakkaar musul def lu naqari yàlla sëñ Tuubaa nee na ismulaay ansam xoolal Alaaji Matar ismulaay ansam ñëpp koy wër da ngay gis ku paas réew ak réew di wut ismulaay ansam tur yàlla bu gën a màgg woowu sëñ Tuubaa nee na yàlla sama bànneex la ko dugal sama biir bànneex la dugal loolu li wajikal karimi abxa zaati wa yasturul ansama fii la zaati yàlla sama biir bànneex la ko dugal sëñ Tuubaa yëmu toog nun bu nu dogee rek dog nanu tey jii waxuma liñ fi togg ci reer ak liñ fi defar ci café mais mbuusi beñe yi ñuy séddale sëñ Tuubaa amu ko woon ca Gabon kaasu café bi gën a néew amu ko woon ca Gabon bu dogee du ko naan yàlla fay na sëñ Tuubaa de ñaata jumaa ci réew mi ñoo joxe ay ndogu ci barkeb sëñ Tuubaa bi léegi laa dikk ci ngoon ñuy wax ñaata jumaa nekk Tuubaa jumaa yi 230 la daara alxuraan yi 3000 daara alxuraan la ak yu teg loolu sëñ Tuubaa da ko fee bàyyi yoon waa ngi dox de ku doxut ya doxut waaye yoon waa ngi dox parce que yoon yi ki ko sosoon daa bari jom te yàlla sëñ Tuubaa la gën a bëgg ci gaay yàlla yi waaw sëñ Tuubaa moo ni wàllu yi woo gis daa am kasfu mooy jàkkaarlu nit xam li ci biiram loolee yàlla sama loxo la ko teg kasfu wàllu yi ilaya xaada rabbi kusufa lawliya fi sirri wal jahri wa nawir xawliya sama wax dafa leer man sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nee na yàlla dafa maa wamatal nujabaaw yi ak nuxabaaw yi teg sama loxo ñoom nujabaaw yi tànneef yàlla yi ñoom ci man la ñuy pukkare woo yaqudu lil karim nujaba wa bi yubayhim hasisan ahjaba asfiyaaw yi yàlla da leen a may xam-xam da leen a gindi xam nga lu mu leen gindee sama xam-xam la yàlla sàkk pour jubal leen xilmee yahdi asfiyaaw nuxaba ak man aqaqallaaha rajaalam axiba yàlla musu tax sama yaakaar man Gabon la woore juróom benn koor la fa koore bu dog jotee doom lu mu ndogoo mu ànd na ngorom ak jomam nee na bu dog jotee ma xool teen ci kaw du ma gis kenn lu dul asamaani kese su ma xoolee sama ginnaaw du ma gis kenn su ma xoolee sama ndeyjoor du ma gis kenn su ma xoolee sama càmmooy du ma gis kenn ma wéet ba mel ni néew bu nekk ci bàmmeel waaye bu dog jotee ni mu amul ma ndogoo xobi garab gi timma ci laay faq daal di koy yëy ba mokk ma yàbbi ndox mi ma yàbbi garab mbaay gi daal di naan ndox mi daal di wax alhamdulilahi ndéem dog naa sama koor ga ba subaati te bu subaa noonu la koy dogee waatee sëñ Tuubaa moo bari jom nag jom yi sëñ Tuubaa kenn amu ko yàlla bindul ko ko am taw ne ci kawam sewet ne ci kawam moo tax leen yàlla teral na buy taw ak buy sewet ak buy naaj ak guddi bëccëg dama teral
akramtani fi sirri wal jihaari wa kunta lii fii layli wan nahaari yàlla damaa gërëm ba gërëm sama lépp man sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nee na yàlla damaa wax ni ma say nelaw moo ma dàqal jaamu yàlla ak mboolem mbindee fi yàlla yi naw mi waxaadati la dallaahi ahab minal xibaadaati way nawal ahab yàlla nee na ma heure boo lekkee gërëm naa la heure boo naanee gërëm naa la ndax di nga ma ko jaama ba mu rees waaye doo ko yàqate gis yàlla moo dàq dugg aljana sëñ Tuubaa nee na buñ teewee bis penc ñu war a dem aljana yàlla di berdeel nit ñi du ma berdeel ci lekk jëmmam la may berdeele ak meloom wax wajjahali rahimu fi uxrahu bi saatihi wa wasfihi xirahu yàlla berneel na ma jëmmam ja sama diggante ak yàlla adduna li fi dox lépp yàlla war na ma ko araani rahmanu sirra dunya yaa aba asayal xalqu doona sunya adduna lépp yàlla war na ma ko ma jàkkaarloog moom bi ma yàlla wanee adduna daf ni ma yaa fay mujj a dem mboolem yeneen yi ku baax dina fa dem yow lay mujj yabal adduna boo fa demee lu baax lu nit ku baax yoroon sa loxo laa koy teg wala ya hëb jamaxal la si tafaraxaa bay na la xiyaari karaman wala tafruxaa moo tax sëñ Tuubaa nee na man kenn mënu maa misaal yàlla bindul ko mel ni man madda leel waasihul mun faridu nay leen bi fii abadin nan faridu xoolal sa doom yi bàyyi di foor maam Cheikh Anta nga fekk sa doom yi bàyyi Gabon nuyoog moom muy la Cheikh santal yàlla yeneen ti moo ne ma yaa ngi fii ñëw fii la toogal léegi xaaral moo lok nga saaru ko mu ne ko baax na dee ko gis rek ma lay gis doy nga ma man sëñ a fii rek maam Cheikh Anta xamul ko sëñ Tuubaa da ko ni sëñ Mor Sali seen bàyyi bu fekkoon day dund ba jamono ku ma am ci doom man la koy tuddee sëñ a fii da ko man tuddee naa la sama balaa dara xew gànnaar la nekk bu guddee mooy naafila mooy jiite naafila sëñ Tuubaa di tari alxuraan ju neex naar yi di xuf seen njañ yi daanu jël bu xëyee suba di bës tànki sëñ Tuubaa yi am naar ñëw ni sëñ Tuubaa xanaa kii sa kawri la xanaa sa naar la kawri mooy naar bu ñuul sëñ Tuubaa di ko dee du sama jaam sama rakk affaire sama rakk ndeke digg na wax ji jël buum takk ci baata ni sëñ Tuubaa li naar bi wax jëfandikoo ko ci man lew naa la doom ci jaam sëñ Tuubaa ni ko naar bi daa xër yow nga baax rek affaire waaye sama rakk nga bëgguta doon buuru kenn sëñ Tuubaa benn waaye ñëw na ni ko kii sama jaam sëñ Tuubaa dañu bëri ni ko boo ko moomee na nga moomaale kii maa ngi moom ñoo bokk borom yàlla nu bokk moom tawhiid sëñ Tuubaa kenn musuñu àdduna ba am ko sëñ Tuubaa ni mel ci rasulaay kenn muñu àdduna ba mel ni moom yàlla daa fay sëñ Tuubaa ba faye ko sëñ Tuubaa nee na xam nga yonent bi produit yàlla bu muy ni àdduna ni de am jël leen consommé fi ne ni waa CO bu ñu xamal li nga consommé fii tey ci koñ bi ci ndox dañ lay décorer yàlla daa indi yonent bi ci àdduna ni wax ni jël leen consommé ko ak sunnaam ku gën a consommé dinaa la fay jox la récompense sëñ Tuubaa ko gën a consommé xam nga lu ko yàlla fayee da ko ni nit ñi Muhammad ci gën mais yaa ma ci gënal anta lasi habbabtani ilal wara atta yesu noonu nat ban wasara parce que li ma bëgg ku ko fonk yaa ma ko fonk leen muy rasulullah bi ma ko fonk leen dama laa fay li ma yàlla fayee man sëñ Tuubaa mooy yàlla nee na ma adduna du defam loo naqari loo neex rek laa lay jox laa li wajjihu bisral xadri wayantahi ila siwa tawil kadar sëñ Tuubaa kenn melu li moom de wallahi am na rakkañ ci tudd Ceerno sëñ Tuubaa rek la gëmoon ba muy ndaw la gis mu génne néeg waajur mu jigéen noonu la ko sëñ Tuubaa defaree mu ne ko Ceerno ci neen jigéen ñi nga génne mu ne ko damaa duggoon néeg waajur wu jigéen ñi sëñ Tuubaa ni ko góor bu ñu koy tere néeg jigéen néeg ndeyam a tax bul duggati fii Ceerno keroog la ko araamal te rakkama doomi ndeyam a teg ci seen ñaari waajur yi seen yaayee bokk benn bàyyi Absa Lawbe ak Faati Isa Jóob Absa Lawbe moo jur Faati Isa Asta Waalo jur Soxna Jaara Ahmadu Soxna bu sooy seen bàyyi dooy maam Maarama bu daan dégg noonu de doo ba yëre yu xotteeku sëñ Tuubaa xanaa ngorug maamam gi war naa tax mu julli ci géej waxantuma la dogalu yàlla bi ko sa maam fonk julli ba bu dégg no tàggale kook sagom xanaa bu demee ci géej sa jom war naa tax nga julli nag waxantuma ak yeneen yeeg dogalu yàlla bi sëñ Tuubaa yàllaa ko baaxee de fi ne sëñ Tuubaa nee ne kenn mënu maa lor lu tax doo loru mu ne yàlla mi bind mi ne fi ma bëggul ko ma loru ba ma nit bëggee lor yàlla bañ lam yaj'al lahu walee sa yaj'alu xaala ya duran wax wala yan jaxilu yàlla am kaaraange de yàlla bëgg ma mucc man yàlla bëgg ma ñoŋ yàlla ñoŋal na ma ci àdduna daara naqariw ma fi te lu ma bëgg am naa ko moo tax ba tubaab bi ñëwee ne ko dégg naa da ngay jënd ay jaam da ko ni waaw dama koy jënd kay comme fit la tab ngor nag te musta ragal tubaab bi ne ko loo koy doyee mu ne ko ku ma jënd bàyyi la nga ñibbi nit ñi yàlla rekk leen moom tubaab bi ne ko merci beaucoup bu defa néew réew mi dina neex sëñ tubaab toog ab diir daal di ko tontu ni ko moo noonu sax lu ñuy doyee jaam koo xam ne gor ñi sax say jaam lañ bëgg a doon ana lu ñu koy doyee wala doyoo ko dara sëñ tubaab daa gore ba dem te jugu fi fii yi xew ñu koy dund yëpp sëñ tubaab mus cee barkeelu xanaa xam adduna ko faatu ñu miraas la so doom yaa doon sa lal ba mu des sëñ tubaab amutunub lal doomi sëñ tubaab jenn bañ ko miraas si ama mat la seen bay daw ci tëdd sëñ ma sàmm rakk ma ci der daan fanaan ñu laaj ko mu ne xawma ku baax ki fu mu fanaan bi bëgguma koo féete kaw
te rakkam ñu bokk bàyyi ba pare ñu tuddee ko sëriñu baayam sëñ Mor Seli ci boppam ci loxol sëñ Touba la faatoo li mu wax sëñ Touba mooy Ahmadou sëñ Touba ni ko labbayka diw mu ni Mbàkke yàggul adduna 145 ans la bi mu am ak léegi waaw ko sosoon yoon yi moo foor moo tax mu am rakkam yi bëgg ko magam yi bëgg ko sëñ Mor Jaara bi sëñ Touba mokkal alxuraan baayam dañu ko demal sëñ Mor téyel la moo ko téyel bàqar bi mu ne jënte woon naa si mu àggal mu ni baayam Ahmadou mokkal na sëñ Touba sëriñam te sëñ Touba sëriñam sëñ Mbàkke Kajoor rek ci baayam bi mu jébul da ko ni ki li biñ lettre bi askanu gor la bokk tudd Ibrahima Mbàkke maam maaramee sama maam bala ay sa mooy sama baay maag sa baay bokk baay bi sa baay ma defal lépp jàngal ma alxuraan jàngal ma xam-xam ànd nag man kokki ñaani wirdu xaadir ci sama dëccee ko sunu doom daa gën a jamono gën noo baax lu ma jàppoon bàyyi noo ko topp ci ko sa baay gëmëni ku la gëmul du la saf doy benn doy bàjj na mus koo kale sëñ Touba ay sëram duñu ko maame wallaay ndeysaan kenn du ko maame sëñ Touba ak cappa collugu yàlla wàcc adduna yàlla bëgg nu gëm sëñ Touba yàlla bëgg nu jariñu ci sëñ Touba mu indi ko fii nee na yàlla li may defal yëpp jëmam jee tax mu ko def nee na booy wër ko yàlla sàng mbala nu sutura jàppal ci man mii madda ilee law sitran jamula yàlla moom muur malaanum sutura mu rafet te yàlla gis nga bu lu suturaalee loo tëri tëri say tànk du feeñ kaanama azabe fi khadil muhazabe wa kana sab talqasabe أرنينه ذو الشمام كامل من أدواجا وأذناب مفلجا وأشكال مبتهجا والوجه ماحي الغمام وهو أكمل الورى خلقا وهو رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود كسب يننت بلا خياتك أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا رجلنا الجود لخوتك وتينا أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا الجود كبقي ننتبين الميسال أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا كن ينبا أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا مجلل سيدنا محمد محمودنا فرحتنا كسب ينن بنا الميسالخ محمودنا فرحتنا لخو تكوتي خادم رسول بك سألت مالكي
wasan jiza binasik ana soppay alaaji sëriñ takko wasan jaza zan jasa binasik ku sopp alaaji sëriñ takko loxo ca kaw wasan jaza jasa binasik bi man jasa loxo ca kaw ci sëñ gaawaan wasan jiza binasik ku sopp alaaji sëñ takko loxo ca kaw wasan jiza ya binasik bi man jasa ana soppay Maam Cheikh Anta Baax wasan jiza ya binasik bi man jasa magal leen alaaji sëriñ takko wasan jiza binasik bi man ku sopp sëñ gaawanal ni sa loxo bi kasa tumali kawni yano rasaliki saliki wasan jiza binasik bi man ku sopp Maam Cheikh Anta jogol taxaw wasan jiza binasik bi man ku sopp Maam Cheikh Anta sa loxo ca kaw wasan jiza binasik bi man jala wal mubham wal yaqa dalilna bi abadil binuqumi sallama il muqarib صلي على المدثر خير الورى المبشر أحل فرع المطهر وآله وسلم كسب سنتك لخجاك خدم الفقير يا بسقم دول جبر كثيري يا فالقالي خدم الفقير سرنجان أم شيخ أنت باخ باي شيخ مودو مامون أنا صبي على جسرين تاكو خدم الفقير يا دي ساقم دولي جبرو كثيري يا فالقالي الفقير يا دي ساقم دولي كسب سن تاكو مك نلني سالو خدم الفقير دي ساقم دولي جبرو كثيري يا فالقالي كسب سن جاوان نلني سالو خلو ماغال مام شيخ انت سرين جاوان اول مرام خدم الفقير يا دي ساقم دولي يا فالقالي خدم الفقير كخيف ci yow lay rek jabru ku sopp alaaji sëñ ta ko jogol ta xaw magal jabru kasira ya fal booli ana soppay sëñ asfal seen loxo ca kaw jabru kasiri ya fal booli ku sopp sëñ asfal defal ni sa loxo jabru kasiri ya fal booli jabru kasiri jabru يا فالقال كيف يا وليرك سنتك جبر كثير يا فالقال كسب سندوال دفلني سلخ جبر كثير يا فالقال انا صبي على جسنتك باخ جبر كثير يا فالقال يبلش سرين فالو يبايم alaaji sëñ Cheikh jabru kasiri ya falgoon ku sopp sëriñ Cheikh sa loxo ca kaw pas-pas bi mat na sa jëf ji rafet na sa yéene ja mat na ay doomi Bamba balay sa pas-pas rafet na ana soppay alaaji falloy baayu mbeen pas-pas bi mat na sa jëf ji rafet na sa yéene ja mat na ay doomi Bamba rafet na tuba li abdin muridin saadiqin la خدماتنا
mbooloo mi kenn ku ne kam dendal na ko xool mu xool la nga jox ko loxo nga ree ko mu ree la nga ne ko bal ma àq mu ne la bal naa la àq te ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér na ko ñëpp def loolu mooy ndigal li nan baalante àq te ñaan fekk déwén loolu mooy ndigal li Tuuba li abdin muridin hadi bina wadiyata Tuuba li abdin muridin hadi di xillo نياتي ونياتي تبرك بساداتي توبى لعبد المريد الصادق خدماتنا وديات nu magal xadime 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 inama lamano biniyati waniyati tabarruku bisadati tuba li abdil muridin sadiqin خدماتنا بسم الإله aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf